tey nag may ñëw di sant bu baax suñ borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne mooy aji may ji moom mi nga xam ne lépp lu mu dogal rek dafa gën tàmbale nañ élection yi ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ñu nangu nag dogalu suñ borom di sant bu baax waa gox bi muy commune bu Ndioumane sama taxawaay ci commune bu Ndioumane sama engagement ci commune bu Ndioumane dara du ko dindi mu nekk maire wala ma ñàkk nekk maire fekkoon na ma ciy taxaw engagé ci engagement boobu dama koy continuer ba waxtu yi ba faw waaye di sant sama dëkk bi nga xam ne it moom yàlla defal na wate nañ ma 100% muy Daaru Salaam 2 maa ngi leen di sant bu baax maa ngi leen di gërëm di sant samay mbokk bàyyuma kenn di ñëw nag ci li nga xam ne moo jëm ci sama engagement ci wàllu politique di wax ne maa ngi engagé waat musuma da dañ ci engagé ci wetu président de la république muy sama xarit président Macky Sall ndax man yàlla dafa dogal lu ma gëm loolu laay wax yàlla dafa dogal sama gëm-gëm ak sama engagement ci président de la république loolu waxtu wu ne dama koy feddile te kenn ku ne umpale wut sama digganteeg moom fii ci réew mi ak bitim réew muy sama wëllëri wu yàgg lii nag ay élection la woon muy élection yi gox ban tànnee nan tànn doxal lan doxalit man jëg naa jël liste parallèle dem ak ci biir gox bi laaj baatu askan wi suñ borom dogal na tànn nan ka nga xam ne moom la askan wi wax na moom lan tànn waaye maa ngi delluwaat sama feddali sama engagement ci président Macky Sall loolu it na leer ñëpp beneen bi ci des it suñ taxawaay ci commune bi nga xam ne mooy Touba ak conseil département bi ñëpp xam nañ ne biñ koy def yaakaar naa numéro 13 boo fa demee ci biir da nga fa fekk sama tur ma nekk 13e personne ci liste bi waaye lan moo ko indi woon mooy wane ne toujours sama engagement ci président lépp lu mën di doon rek sama loxo dana nekk ci biir wante nag ñëpp gis nañ ne avant élection yi di taxaw kin nga xam ne moom lan tànnoon ca waxtaani ñu ko lu du dañ koo tànnoon waaye waxtaani wuñu ko teewut ñu nongaloon ko ba dugg ci liste ba ñëpp gis nañ ñu fan ñu def ak fan ñu teg waaye dama ne koo xam ne nii say rakk danoo taxaw di laaj ab conseil département sa ñaari rakk nga nekk seen mag jàngal leen aw yoon yow nga dugg ci ab liste Benno Bokk Yaakaar ñu def la fa numéro 13e personne yaakaar naa ne président Macky Sall rek nga ci bàyyi xel moo tax nga nekk ca ndax tey nan jiite liste yi noonu nga waroon a jiite liste yi nan taxe woon ñu tànn leen noonu lan la waroon a tànnee ca kenn ku ne tànn nan fii li nga xam ne mooy législatif yi sama mbokk Cheikh Abdou ñu tànn ko teewul ma nangol ko ànd ak moom tey jiit ñu tànnaat Matar Diop ma nangu ko ànd ak moom waaye ñëpp xam na ne man du ma magom waxoon naa ko magom xamoon naa ko waaye magom waxoon naa ko laay doon yëkkati woon naa sama kàddu wax ne mbir mi fa mu jëm baaxut fi mu jëm baaxut wax naa ko ci ay audio wax naa ko ci ay point de presse wax naa ko fépp fan jëm mooy fan biñ ko tànnee ñu nangol ko ñëw na sama kër ñu waxtaan ma ne ko fi nga jëm baaxut waxal ak mag ñi wàcceel sa bopp àndal ak mag ñi ci liggéey bi ñun ci suñ jëmmi boppam du yow lan àndal président de la république àndal ndax xajuñu sa gannaaw waaye waxal ak nit ñi bul ci génne kenn looy def ko ci kanam mag ñi wax ak ñoom mu mel ne sama wax joojee da koo néewal gannaaw ma indil ma beneen xalaat na ma nee naa ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti démocrate waa karimis yi nee naa leen ni ma def ci kanam mag ñi ba génn yéen def leen ko ci kanam mag ñi ba génn ba ma waxee loolu laa xam ne boobu la ma jamaale ci biir ndax ci mag ñi laa bokk ma am na mag ñoo xam ne ku leen bëgg a yóbbu retraite bu muytu daga dem retraite politique ndax jàpp naa ni ku mel ne Sidi Kabak ca feneen ak feneen ay mag a ngi ci parti bi ba léegi si ñu bàyyi leen ci parti bi kon loolu rek ak image yi doon dox ban demee jébbal seen liste ba ñëw laa ne leen image bi rafetul ndax ana mag yi parti bi loolu moo nekk première erreur benn parti du jëg jëm ci ay élection dem di war a di tudd ay bureau ak di renouveler fan nga ko mas a gisee foofu la problème bi tàmbalee sëñ Modou Bara Doli ci soonu xaayara mu créé soon yëpp ñëpp dégg la ci am
ak lan ko ca xeexee gisuma lenn loo xam ne lu jege ci benn bokk yaakaar wala benn information bu am lépp ñu génne ñu ci kon xamoon na ne mbir mi fii la jëm may wax ne dëkk bii di Touba dafa am ay réalité lu ànd ak président xam ne ni ñun li ñuy wax lu ñu sincère lan ñu gëm li ñuy wax lan loolu moom kenn du ëmpaliti ko ci ñun lu ñuy wax lu nekk rek lu ñu gëm la tey jii ki tey bu ma engagé wu toon ànd ak moom it dama koy déclaré fii ñu toog ma wax ko kon kooku moom damaa sincère ci li may wax beneen bi ci des it waxoon naa ko li may wax toujours du ma magom waxoon naa ko xamoon naa ko waaye magom waxoon naa ko laay doon waxoon naa ko ci biir commune bi nee naa sama xarit Abdou Lahad Ka Serigne bi tànn na la waaye dëkk bi ci jëmmi boppam du seeni bëgg-bëgg jubluwuñu la ci nga continuer di yore commune bi son yi mu dugaloon ci ay loxoom ñu am ci ay jafe-jafe ma ne leen nii muy doxee baaxul ndigal li nangu nañ ko waaye moom ci jëmmi boppam nit ñi bëgguñu ko nit nag damaa jàpp ne gor su ne as gor nga bu la nit ñi tànnee kilifa tànn la te ñun amuñu lu dul baatu ndigal nga dem ba ca biir nit ñi population bi ànduñoo yow nga am gorek nag mën ko faa teg loolu nit ku gorek te doy la moo koy def waaye fii ñu toll bu gore woon wala mu gëm li nga xam ne moom la mooy réalité bi am ci lii am ak nii ñu watalee loo xam ne mosuñu ko def moom ci jëmi boppam dafa war a delluwaat sëñ bi lam ko joxoon xam ne sëñ bi ndigal lay joxe waaye nit ñi ci jëmi boppam wane nañ ne ki muy jox ndigal kooku doyatu leen ndax lu bëree bëri commune bi xam nañ ko ci Touba ak milliards yi bits yi ñu koy wetal ci ay milliards waaye lu ci bëri Touba ci kanam moo koy def waxtu yi ñu toll te li yoo romb mu yàqu wala loo gis ci ay lamp presque boo laaj ñu ne la Touba ci kanam ana maire Touba ana ay taxawaayam nit ñi nag ndigal la ni wéyee nit ki mën nga koo tee bañ a wax waaye mënoo ko tey gis am na loo xam ne ñun ñëpp ngi jàkkaarloo moom ci dëkk bi di ko gis kon foofu damay dem ci thème bu mel noonu beneen bi ci la sit may ñëw ci li nga xam ne mooy entourage président lu am importance lay wax président lim liggéey ci réew mi ci Sénégal mboolem sous-région bi mboolem Sénégal ba président de am ba léegi si kenn mësut a gis li président Macky Sall liggéey te gii ñaa ko ci yàlla bala ñu koy xam tey ñu ne président nekkutul ci réew mii di Sénégal buñ génnee ay réalisation bu muy tut Sénégal yi dañuy jooy mais nag lan moo indi problème yi looloo jar a wax ci wàllu politique bi liggéey bi mu liggéey ci Sénégal kenn waxatu ko lim jëf ci Sénégal kenn waxatu ko waaye fan la problème bi nekk ci côté politique parce que dafa jël ay amaan ak Firawna amaan nag boo ko déggee mooy am Firawna amaan ma nekkoon ak moom amaan nag yaakaar naa am nen la yoroon bii mën naa am bu ne la mu sëtu soriw ko muy Mahmoud Saleh moom la jël teg ko ci wetam muy directeur du cabinet muy jaxase di dem rek di def ay lobby ci seen biir ñun nag kenn duñu jënd ñun lu gëm ku gëm li ni wax lan ci mel ni président la gëm ñun amuñu keneen ku ñu gëm ci politique lu bari lu yàq moom ci boppam moo ko yàq ci élection yi ñu jëm parce que moo tànn ñi ko neex moom ci boppam ak ñoom Mor Ngom ak ñoom Pape Samba fan lañ ko teg loolu moo jar a wax nit ñi kenn moomu leen danoo ànd ak président ci ngor mais kenn moomu leen yooyu nag bokk na ci li nga xam ne moo indi problème bi problème boobu mu am nag indi na ci ba tey jii digganteem ak kii ne wax président Idriss Seck lan la jëriñ président Macky Sall sëñ bi nit ñi nan bàyyi xel ne Sénégal dafa am ay réalité adduna am ay réalité am na ñoo xam ne seen biddiw moom ci suuf la jëm kenn mënut a tee mu egg ci suuf biddiw bu boobu nag boo ko bëggee nekk ci kaw ba koo falamti ko ak téye ko bu moytul fa ngeen jëm du gën loolu mooy Idriss Seck réew mi di Sénégal du ko yori te Idriss Seck réew mi di Sénégal jeexal na kon moom lan la ko war a mën a porter li ma koy jox conseil président sama xarit du ma la bàyyi bu doon kenn kuy des waat naa ko ci yàlla man lay doon waaye li ma bëgg a wax mooy ñi nga xam ne àndoon nga ak ñoom Aly Ngouille Ndiaye ñoom Amadou Ba ñoom Oumar Youm ñoom Mimi ak ñeneen ay nit yu yori baas lan ñot di waat leen taf leen ci sa wet nga ànd ak ñoom liggéey du ma wax fan leen moom ci sa loxo la ak yàlla waaye nag ñot di leen taf leen ci seen bopp parce que ay nit lan yoo xam ne ay base politique lan ci ñu la gëm lan loolu mooy dëgg beneen bi nga des it mu wàññiku li nga xam ne ñi nga xam ne bi nga àndee ak ñoom ba léegi si gisoo avancement bi nga àndee ba léegi si yow ci sa bopp yaa ngi gis ay problème yu taxaw politique ak yeneen problème muy ay 23 kii bii jàll sooy la wala mars 23 mars man sëñ Modou Bara Doli
ban ministre de l'intérieur moo toog pendant 1 an te musuma laa teg sa bureau tànk ban ministre de l'intérieur moo toog pendant 3 ans et 1 an te musuma toog sa bureau wax ak yow lu jëm ci liggéey réew mi parce que bu du dara am na ak kuréel yu ma jiite comme ñeneen ñi ñu jiite ay kuréel ministre de l'intérieur bii di fi nekk 1 an ngi ne quelque tooguñu maag moom waxuñu lu jëm ci lu mel na mu résulté ko lan moo tax mu def ko ca Madiang Khary Dieng ku déggoon Madiang Khary Dieng ca Madiang Khary Dieng ba léegi si benn ministre de l'intérieur musu toog 1 mois ci toogu maag si bi ñu waxtaanee réew mi ca ma yor ak kuréel muy recevoir yeneen kuréel yi ci des yooyu yan anam moo ko indi man nag li ma gëm dama koy wax ñëpp di dégg bu fekkoon ne toog naag président dama koy wax du ma ko wax ci ay rajo toogu maag moom damay jàkkaarloo ko adduna bépp wax ko parce que li may wax toujours sama gëm-gëm lay doon beneen bi ci des it ma dikk ci li nga xam ne mooy coowu góor jigéen ñi lu am importance la parce que ay julli lañ président wax na ko démb toog naag ay imam leeral ko mais damay wax ne li mu wax lu mu gëm la parce que yàgg na ko wax ko ci Obama wante damay faral di wax ne biñ ko fii wax jamono référendum ba man mii maa dajale 300 quelques sëriñ yóbbu leen palais ñu jullee fa discours yenn fa ak moom waxtaan ak moom génn dem ci nit ñi waxtaan ak ñoom dem ci kilifa diini yi waxtaan ak ñoom ba mbir ma jàll mais xeex bi ne xeex au niveau du palais sëñ Modou Bara Doli kuy jàppale président la yor ay kuréel ay doomi soxna waxtu bu ne ñi ngi def ay lobby ci seen biir mooy sëñ Modou moom ci jëmi boppam fenn foo xam ne war na faa taxaw président war na faa féete ña ngay def ay galgal ci lu mel noonu te jamonoy référendum bi ñëpp xam na ne man ci sama jëmi boppam ak rassemblement bi ma jiite woon tey mu nekk convergence taxaw noonu mag ñi ñun ci suñ jëmi boppam ñoo ko génne woon ci loolu tey jii muy daje ay imam yi continué ñëw ay xutba lay def am na nit ñoo xam ne sax duñ ñëw ci ay xutba balaa xutba bee bay jeex la ni ñëw ca jumaa ja kon na nga bàyyi xel ne sëriñ si ñooy contrôler réew mi sëriñ si ci jëmi boppam ñooy xalifa yi ak sëriñ si ñooy contrôler réew mi te nit ki jàpp naa ne boo amee kuddu waroo lakk bu ay kuddu nekk say tànk jàng ba ne arr ci téere yi xam lan mooy ak sëriñ xam lan mooy diine xam lan mooy l'islam kon yow ci sa jëmmi boppam koo cay àndal ku ne boo demee bay diisoo wala ngay wax war ngaa dem ci ña nga xam ne ñoom nga ko seqal wax ak ñoom li may wax nag ma jëmale ko ci li nga xam ne mooy yeew askan wi ñu tuddee ko yeewu askan wi lan tudd président waxal ak say nit président waxal ak say nit ñi la gëm président waxal ak say niti parti bul déglu ñi nga xam ne ci ay lobby la nekk li nga jëf ci Sénégal liggéey ko ci Sénégal ñooñu di yeew askan wi fan jëm baaxul te nag toujours dañuy wax ne ñi nga àndal waaye day dem ba yàgg sax bu muy tudd nit ñi dutuñu wax ñi nga àndal dañ naan wax yow ndax nag nit ki boo dee ànd ak moom di dem ba yàgg xamutoo foo jëm da ngay delluwaat fa nga jóge woon ñooñu fas yéenee yeew askan wi nag ñoom ci seen jëmmi boppam seen taxawaay fa ma njëkkee am lu ma métti moom laay wax ñëpp di ko dégg mooy keroog bi ma déggee ñu naan ku yeewi askan wi dafa jël ay carte daw ak moom dafa def nangam même pas 2 jours ma gis sama président sama xarit di ko recevoir te ñaati nit ñoo koy sonal ñaati nit ñoo koy dawal ñaati nit ñoo koy taaj ñaati nit ñoo am xalaat yoo xam ne war nañ koo mën a génnee ña def loolu ba dugal ko ci lu mel noonu erreur mënu ko weesu parce que bari na loo xam ne moo ko indi ci heure bi ñu toll nit ñi njukkal li ñu am ci président Macky Sall ak gëm-gëm gi ak pas-pas bi ak yéen ji nga xam ne mi ngi koy def ci Sénégal acte yu mel noonu bokk na ci di ko yàq kon li may wax président na seet ñi muy jaxasool na seet ci jamono yi ñu toll ñim àndal na xool moom ci jëmmi boppam ñim àndaloon démb ñan la it mu soog a xoolaat toogaayam bu ko defee yaakaar naa fi mu bëgg jëmale réew mi dana fa egg parce que am na yéene ci réew mi kon lii laa ne woon daal naa ko leeral ci bu gàtt fas yéene ko yamale foofu wasalaamaaleykum